Salam alaikum dal leen jàmm ci Dakar Dakar. Encore une fois dañoo ñëw pour ñu waxtaanee benn phénomène boo xamante ne mooy commencé am doole biir Sénégal moo di lan moo di Simone. Simone nag pour ñu ko xamul mooy acte d'agression yi am ci convoi wu mbëri. Loolu moo waral nit ñu bëri dañuy am tiitaange su combat de lutte amee. Leen jublu ci vidéo bi mais balaa loolu ñoo ngi leen di ñaan ngeen abonné wu ngeen like vidéo bi ngeen partagé ko sur ce mën nañ dem. Bëri na ci ay cas d'agression yu recensé la dernière en date dafa am kenn koo xamante ne dafa ñàkk bakkanam loolu moo waral lii di ministère de l'intérieur jël benn décision comme quoi dafay arrêter lépp loo xamante ne mooy couverture de sécurité lii jëm ci combat de lutte. En conséquence de quoi on s'est retrouvé avec un mois boo xamante ne combat de lutte amul mais cependant ministre bi ñëwaat na sur sa décision avec la mise en place de batteries de mesures pour contrer lii di Simone mais malheureusement dispositif bi n'a pas été très efficace. Comme ni ngeen koy gisee en image mbir mi nekk na mbir moo xamante ne c'est très difficile à regarder da ngay gis koo xamante ne moo ngi yor alalam di dox ay soxlam ay groupe Samba Boy daal di koy songu gaañ ko nangu alalam loolu nag mu doon loo xamante ne c'est très révoltant waaye n'empêche que lan mesure dañ mën a mettre en place pour éviter genre situation yi. Première chose à faire mooy da ngay renseigner ndax combat de lutte am na su fekkee ne combat de lutte am na ci dimanche bi fexe la teel a dox say activité te it nga def loo mën pour éviter lii di grande artère parce que la plupart du temps convois yi ci grande artère la ñuy jaar donc en conséquence il faut les éviter. Beneen dispositif ba nga mën a mettre en place moo di être en alerte moo lay permettre yow nga vigilant pour mën a bàyyi xel sa environnement soo gisee benn comportement wala benn foule boo xamante ne day ñëw teel la jël say disposition nga jóge foofu. Am na yeneen solution yu mën a mettre en place mais dinañ ci ñëwaat ci beneen vidéo mbir mi nag mooy ne ñoo leen ñaan ngeen abonné wu ngeen like vidéo bi ngeen partagé ko fekkee ne apprécié ngeen sur ce ñu waxante ba beneen sur Dakar Dakar.